li mu nekk mooy vraiment damay lancer toute la population de Kër Mbaye Fall 2 surtout la communauté ñëw dimbali école bi pour ñu am ay toilettes fonctionnelles pour les élèves waaw loolu daal moo tax ñu nekk fi tey waaw pour setal école bi dimbali toilettes fonctionnelles pour les élèves parce que napp bi yéegi na to élèves yi mënatuñoo dem ci toilettes yi waaw loolu kese moom moo ñu fi tax ñu teew tey. benn solution kay moo taxaw la mairie def na geste envoyé joxe na fi ay 3 camions de sable ñu ngi nii parce que compétence transfert la mooy mairie moo ko war a defar joxe na fi 3 camions de sable ñun nag la communauté parce que man toujours damay def sama bopp comme communauté ñun ñoo bëgg a démarrer les travaux d'exécution pour réhabiliter les toilettes donc solution boobu premièrement bi ñu ko defee il y a de personnes de bonne volonté yoo xam ne jóg nañu en l'occurrence kii na noté Cheikh Mbaye bu mu nekk PCAC ONFP teg na 1 tonne de ciment maçon bi aussi Karim wax na ne moom mën na ci jàpp kenn ku nekk daal prononcé ne mën na cee jàpp solution boobu daal moom lañ kii mooy dañuy lancer Kër Mbaye Fall population Kër Mbaye Fall yëpp ñu ñëw dimbali ñu balaa ubbi tey jàng tey am mooy le 7 balaa ouverture yi am donc loolu daal moom la ñu bëgg. c'est-à-dire ñun forme bi mooy ñun on avait fait un devis def nañu devis boo xam ne pour réhabiliter boo xam ne à hauteur de 700 000 pour réhabiliter les toilettes élèves yi léegi comme def nañu devis boobu wut nañu ay techniciens ay maçons ñu ñëw defal ñu devis bi léegi comme am na les personnes de bonne volonté ñëw nañu commencé kon ku nekk am lu mu joxe population bi waxuñu sax xaalis mais lu nit am rek ci matériel ci lépp rek nga indil ñu liggéey en collaboration avec la mairie parce que xam nañ ne mairie aussi duñu bàyyi waaw parce que dañuy bind aussi ci mairie mais affaire bi dafa yéex donc ñu ngi ñaan dimbal daal ñëpp bañ ay affaire politique wala leneen di ci rax toute la population de Kër Mbaye Fall à savoir les jeunes ak maires yi ak paa yi ak ñëpp groupement féminin yi ak ñëpp ñëw dimbali si école Kër Mbaye Fall 2. man nag dama fi ñëw en tant que doomu dëkk bi ñëw ma fi beneen titre Touba Diaw ñu gis ne école dafa war a ibbi Sénégal école yu bari dafa war a ibbi je pense que am na école yu bari tey jii lii ñu am fii sax amuñu ko mais danoo seetlu benn mbir ne classe yi moom am na yoo xamante ni élèves tey sunu rakk yeeg sunu jarbaat yi mën na ñëw jàng si mais ku ne xam ne dëkkuwaay même sa kër toilette bu fa amul doo nekk ci jàmm te toilette yii nii vraiment bu ngeen gisee image yi sax dina leen ko wan du lu xool xale mën na ci du parce que mën na andi sax ay feebar ñun tamit ñu jóg jël sunu lépp teg ne casquette politique ak tarixa ak diine lépp dañ koo tege ne en tant que waa dëkk bi mooy yaa Karim Cheikh Mbaye Baye Moussa directeur ba pare ñu jiital si nag ñu ñëw ci ginnaaw APE Fat Fall ak directeur école bi ñun ne tey ji boo fi nekkoon di lancer ay marché wala nangam wala ki ko war a defar loolu mën naa indi fii ba 6 mois 8 mois te day yeex ñu ne léegi ñun ñii tey comme ni ko defee ku ne xam ne léegi réew mi lu bari nit a koy defar bu demee ba enseignant mën a jël di tabax classe yéen a koy gis ci réseaux sociaux yi tey ay dëkk ñu naan ca kanam doo wax sax tur di ñu réaliser kon nag ñun léegi mën na ko ñu naan nag léegi ñun léegi les leaders wala boog ki gën a sax xeebu ci Kër Mbaye Fall mu ñëw jàpp ci école bi ñu defar ko parce que maçonnerie bi ñu ngi fi plomberie dèjà rek Cheikh Mbaye ñu ngi koy remercier moom jot naa sax joxe départ léegi nag ñu ngi lancé appel ñëpp ku ci am sa téeméer wala sa 100 francs ku ci am sax sa warga nga indi mooy toilette dañ ko bëgg a defaraat ba xale yi bu ñëwee mën a jàng ci mu ci ayib xuloowuñ ci nag xeexuñ ci defuñ ci dara dina am ay numéro yu ñu joxe AP bi dina ko gérer ak kii du sax kañot matériel bi sax lañ gën a soxla ko xaalis bi léegi nag buñ jógee étape bi danga bëggaat jaalaat ci ne parce que école bi aussi tamit il faut ñu jéem koo defar keroog rek maa ngi tooñ Baye Moussa ma ne ko nag il faut ñu jéem koo defaraat pourquoi pas tamit le directeur est là dina bind tamit instance l'état central bi fi nekk tamit loolu tamit mbir tamit bu amee da nga koy wax ñu bañ ko nëbb dafa am tamit ay doomu dëkk bi tey yu nekk ci instance yooyu te nag loolu suñu ndam la donte bokkuñu couleur satisfaction la ci dëkk bi loolu tamit dëkk bi da cee war a am ay retombées mooy waxuñu sax seen alal ñoom dugg ko ci waaye ñu wax ñu ay tuus rek ñu bind ay lettres pourquoi pas ñu réhabilité wala boog ñu defaraat école bi encore une fois ñoo ngi remercier ñëpp di woo ñëpp nag ne leen nag démarré na liggéey bi ku amit dina indi ñu def ko ci lépp dina leer merci. école bi daal waa dëkk bi pare nañu pour dugal ci lépp li nga xamante ne mooy seen taxawaay tey wax dëgg yàlla lu nuyu aussi monsieur le maire ndax gannaaw yàlla barki démb indi na fi ay nit ñu ngi doon jéem a pomper ndox mi indi nañ fi tamit 3 camions sable mais chaque année ñuy sëkk rek du solution école bi
boo xoolee classe boo si gis da nga naan lii xanaa kenn si jàng ren classe yëpp am problème taabal baa ngi dara muy noonu mais ñun li nga xam ne mooy suñu urgence mooy toilette yi nga xamante ne daaw même budget bi nga xam ne toogoon naa ak waa maire yi jox leen ko ñu ne dinañ ko defar amul problème dañ ko dugal si budget bi ren gis nañ ne xëy na loolu dàqu na ñu ne woon am na benn école bu ñu choisir ñu defoon ne xëy na suñu école bi la yàlla dogal na loolu mujjul am barki démb ba tey itam ni ñu ko jàppe woon daaw muy délégué de quartier yi bàjjenu gox yi démb présidente bi fi la nekkoon Khady Wade ñu àndante si liggéey bi présidente bàjjenu gox yi ak yeneen bàjjenu gox ko man ñoom yaa bàjji ñoom ñëpp leen ak ñun démb présidente association yi itam ñëw nañu présidente ASC yi ñëw nañu waaye li ñu bëgg rek mooy ku ñu dooleel jàppale ñu comme ni ko Touba waxee ba ñu nu saaku ciment ba ñu nu ki ñëw volontaire ne maa koy defar ba ñu ne daal dara la nga xamante ne lii lépp loo xam ne si liggéey bi la jëm lépp lu ñu war a mën waaye jàppale pour suñu xale yi ndax fii dund na sax doomu patron yi ndax waaye xam nañ ne ñi nga xam ne ñoo néew doole ñu si ëpp seen doom fi la ñuy jànge te it ginnaaw yàlla doon fi am yaakaar te nag kër yi nga xam ne ñoo fi jub nekk si côté bi yëpp xale yi dañuy daw di fa aw te ku ne xam na ne kër ñëpp bokk nu yem kon élève bu nekk si classe lu mat presque 1000 élèves yi di ñëw si école bi te mënuñoo am toilette ñu dugg toilette yi dafa daanu fi mu ne problème bi mooy foog ñu defaraat ko ndax toilette boo si dugg day ba max daaw rek am na xale boo xam ne yàlla mu ngi defal sutura mais xale bi dafa naroon mal di taal yi ndax dafa dem ba dugg si foos bi ndox yaa ngi fi te mënu ko defaraat nekkul foog ñu réflexionné ko foog ñu liggéeyaat ko léegi nag urgence bu taxaw la ñu ngi tàllal loxo commencé que suñu autorité monsieur le maire Abdou Karim Sall xam nañu ne mu ngi ñuy gis te xam nañ ne aussi wax dëgg yàlla jàmbaar la waaye nag nanu gën a gestu di ko wax Amary Seck nanu gën a gestu gën ñoo jàppale population bi tam ñëpp buñu toog di xaar monsieur le maire na ñëpp dugal seen loxo école bi suñu école la bu baaxee ñun la baaxal nanu jàpp si école bi xeebuñu dara nanu ñu jàppale ndax directeur bu fi ñëw da ngay dem ba mu yàgg sax da ngay bëgg a ñaan affectation ndax coono ku ñëw dem kii nag ginnaaw yàlla mu ngi fi nekk duñu jàppale nañ ñaan yàlla ndax mu toog fi te fi la dëkk dugal si délégué de quartier ñëpp mais dëkk bi nag amuñu doole nan ñu jàppale ñi fi am doole tamit nekk fi ay responsable lañ dundee kenn ku nekk xeebuñu dara dañ joxe ñaari numéro loolu si waaye yëpp te dañoo bëgg nag mu nekk liggéey urgence parce que école bu toll bi amul toilette amuñu solution amuñu benn solution amul toilette loolu daal lañ doon wax fan yi yëpp umpale woo leen ni président dafa lancé woon pour école yi ñu jéem a xool nan lañ koy réhabilité wala nan lañ koy defare ba suñu doom yi ak suñu jarbaat yi mën fi ñëw donc yàlla def aussi nattoo ni ñu dëkk fii ci gox bi jege école bi donc ñu war a bokk ci ñi nga xam ne aussi tamit comme sénégalais yëpp fi ñu nekk environnement bi nu ñuy def ba mu soppeeku mais dafa am loo xam ne tamit dafa nekk loo xam ne dafa dal ci école bi mooy ni ngeen ko gisee muy toilette nga xam ne mënul nekk loo xam ne lu urgence la mënul nekk di nekk ci condition yoo xam ni du ànd ak salubrité bi war donc loolu nag moo taxoon tey suñuy tànk ñu ñëw fii démb naam ñëpp ñëwoon nañ jàpp ci liggéey bi fii pour ñu jéem a xool mais toilette bi daal mooy problème bi nga xam ne moo gën a urgent comme problème bu urgent la nag comme damay de sama naataango yi ni wax sànq rek dañuy def appel tey waxuñu ci benn couleur dañuy wax au nom de Kër Mbaye Fall au nom de la commune de Mbao nga xam ne ñëpp leen bokk muy autorités yi qui soit le maire qui soit les nominés ñëpp ku ci nekk lépp lu nga mën loolu ñu ngi lay ñaan di la tàllal loxo pour nga dugal ko ci pour suñu école bi bokk ci école yi mucc ay te xam nañ ni tamit feebar yi bari na ci école yëpp mais école bi li ci gën a doy waar mooy dafa nekk toilette bi instant bi fonctionné wul te une toilette qui n'est pas fonctionnelle te ay xale war fa dem mais li mu mun a jur ci conséquence kenn xamul nu muy toll ñun nag looloo tax tey ñu summi suñu mbubb bi politique summi suñu mbubb yëpp ñëw taxaw en tant que citoyen di woo te nit ñi que ni bu ñu paree CDE bi dina def benn numéro ñaari numéro yooyu dinañ ko sànni lépp lu nga xam ne waaye am na ci bu kenn xeeb dara ki am benn tonne ciment baax na ki am suuf baax na ki am loxoom sax pour ñëw jàpp ci liggéey bi baax na parce que toilette yi bëgg nañ mu teel a pare bu ko defee ñu mën ko livrer xale yi mën ko jariñoo ñu ngi tàllal ñëpp léegi ñun tamit suñu côté aussi lépp luñ ci mën dinañ ko def incha allah ak ci connaissance yi autorités yi ñu ci mën a woo aussi dinañ leen woo ñu kii ko ñu jàpp ci te gëm nañ ni comme nii ñu ko lancé incha allah dina sotti nit ñi nag ñu nañ ñëw surtout waa Kër Mbaye Fall ndax école bi seen école la ku ci jàng sa doom jàngewul sa jarbaan ñu ciy jàng wala sa sët
kon ñun ñëpp ñoo am droit ñu appuyer ko ci te kenn moomu ko directeur mu ngi si def liggéey bu am solo ak CG bi ñoom président Pape Faye ñoom ñëpp ak ñi nga gis ne ay citoyen lañ yoo xam ne ku si ne pare na pour engagé wu kon nag nan ko def liggéey bu gaaw rek ñu mën ko jariñu ba songaat yeneen parce que école bi war na weesu fii ndax ay nit ñu am solo ñoo fi jànge donc ba nekk feneen kon lu ci waay mën rek na fa jàng li ñu soxla nag moom mooy liggéey daar pour les toilettes parce que toilettes yi nga gis ni ne sont pas fonctionnelles et que niñ ko waxee rek ku si nekk je pense que man damay apporter waat rek mais ñoom li fi nekkoon yëpp wax nañ ko muy lan fii boo taxawee sax si miir toilette bi booy pousse yaa ngi sentir miir bi nu muy yëngatoo te xale yi encore li ñuy wax normalement kër boo fa nekkee kër bi ngay loger sax wala bi nga dëkk boo fay dem te toilettes yi setul je pense que un tooti du neex a waaw présenter wala accueillir nit kon nag déjà ñun suñu kër en premier dañ koy def école bi depuis biñ ma nommé fii l'année dernière si comité de gestion bi je pense que si loolu laa nekkoon daf may jaral chaque jour ma bàyyi sama yitte sama liggéey sax tout le temps ma yendu si école bi parce que école moo ma ko jaral kon nag bi ñu demee di woote wollu comme si lii nii pour ñu jàppale ñu si les toilettes là ñu am fii des bonnes volontés comme le représentant du maire Touba Diaw franchement di rafetlu teewaayam fii Cheikh Mbaye encore si sunu côté ak yeneen frères yi nga xamante ne ñoo ngi fii franchement day nekk quelque chose d'acquis puisque déjà am na cagnotte bu ñu jéem a lancé pour à ce que 2 numéros yoo xamante ne pour ñi si war a jàpp si damay jàpp ne comité de gestion bi ne veut pas dire que école bi seulement comité de gestion bi quartier bi yëpp la Kër Mbaye Fall bi yëpp la kon nag xeebuñu si kenn dërëmam ñaar dërëmam pour mu ñëw daar ñu jéem si jàpp franchement soumettre si liggéey bi nga xamante ne moom lañ dëgmal liggéey bi nag door nañ ko depuis tey dès demain incha allah dinañ nekk si daj yi nu toti zeng yi nga xamante ne moom moo nekk fii pour commencer liggéey bi kon nag franchement di remercier la présence de tout le monde franchement di leen jaajëfal